bismillah a'udzu billahi minash shaitanir rajim ginnaaw bu ñu sant yàlla julliwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw si daara Oustaz Malick Diouf tey man fii laa jàng alquran di nuyu waa télé Daaru Bakhoum TV yëpp di leen ziara bu baax ginnaaw bu ñu préparé benn conférence dimanche moom lañ préparé nii ñu ñëw si daara bi tey ngir seet si waa daara bi yëpp incha allah kon mën nañ jàll si biir xool ndongo yi xool si biir daara bi tamit sëñ bi kon ñu jàll si biir incha allah. Daaru Bakhoum TV. bismillah ndongo yaa ngi bismillah.
bismillah kon tey ñu yegg si fii si daara bi si daara Oustaz Malick Diouf ndaysaan man mi di wax ak man yéen ni fii laa jàngee te fii laa tibbee alquraani karim kon jaaxalu kenn daara bi nekk na daara boo xam ne macha allah xale yaa ngi fi ñu war a préparer benn conférence ñu koy préparer ak télé Daaru Bakhoum TV comme ni ko ñëpp xamee ñu koy waaj dimanche la do incha allah ñi ñaan ñëpp ñu teewee ko kon ndongo yaa ngi tey ñu ngi préparer conférence bi ñu ngi bëgg a jox ko si mel ni Moussa Niang mu am lu mu si sandi tuuti si kàddu yu baax naka la ñuy préparer conférence bi bu baax kon xaaral ma jox Moussa Niang bismillah kon kii Moussa la ñu laaj ko ma xam nan lay préparer conférence bi ak saa su ne conférence da daan am chaque année waaye année bi passé gis naa ni conférence amul te man mii di wax ak yéen nii fii laa tibbee alxuraani karim kon tamit macha allah joxal Moussa mu wax ñu li muy naka la ñuy préparer conférence bi comme tey ñëw nañ ci fekk ñu sëñ bi mu jàppoon tey ñu fekk fi ndongo yi kon tey dinañ si mën a baaxee bu baax bisimilah Moussa. conférence bi alhamdulilah rek ñu doon waaj ay fan la quoi. yàlla ñu ko baaxee rek. kàddu yooyu laa mën a joxe rek.
waa kon ginnaaw bu ñu joxee Moussa Niang ba pare waaye lan nga ñu mën a indil tuuti si alquraan karim moo xam ni si sa li nga xamante daal nga jàngal ñu tuuti lenn si alquraan rek moo xam benn aaya la wala benn sóoraat la nga jàng boo mën rek nga jàngal ñu ko tuuti ñu dégg la incha allah kon mën ngaa jóg taxaw ñu xool nga baaxee ñu si tuuti si benn sóoraat boo mën rek wala ñetti aaya rek lañ soxla si yow incha allah. bismillahi rahmani rahim ya ayyuha alladhina amanu إذا همتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنوبا فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد صدق الله وبارك رسوله. kon macha allah Moussa Niang yàlla na yàlla fay. kon ñu ngi si weeru koor di wax shahru ramadan allazi unzila fihi alquran ñu ngi si anniversaire alquran kon bu ñu gisee xale bu mel ni teri ay aaye war nañ si kontaan bu baax a baax kon ñu ngi ziyaarwaat di joxaat ki si mel ni Mohamed tamit comme niñ ko waxee rek mu baaxee ñu si lenn si alquran tuuti dama ne alquran ku ko mën da nga war a di tiitaru parce que alquran dafa nekk loo xam ne li maa qure la alquran waxu yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon Mohamed bisimilah lan nga mën si alquran loo xam ni mën nga ñu ko teral pour ñu waajal conférence bi bii di xew dimanche ngeen bëgg ñëpp teewee ko ñëw teewee leen ngeen bëgg seen waajur ñëw xool seen i njàng maanaam lan nga ñuy tere tey même benn saar ba bu ndaw sax boo ñu ko baaxee tey ñun waa Daaru Bakhoum TV dinañ kontaan si yéen bu baax a baax bisimilah. bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu awfu bil uhud uhillat lahum bahimatul anam illa ma yudla alaykum khairun sadaqallahul azim. waaw bisimilah kontaan nañu bu baax a baax di rafetlu tamit bu baax a baax di wax ni xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ki gën si yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale kon defe naa ni te yàlla nee na maam bu dul woon taaliba yi ma wàccee asamaan si ak suuf si ñu tàncaloo kon ñu ngi rafetlu bu baax a baax di wàcc conférence bi fii si daara Oustaz Malick Diouf mu nekk koo xam ne ñun fii lañ jàngale alquran yi karim fii la ñu tibbee alquran fii lañ tibbee xam-xam tamit kon tamit jombul kenn xale yi bu ñu teree alquran jombul kenn kon xale yi yàlla fay leen ñu jox ki si mel ni Malick Pina tamit mu xamal ñu di tuuti benn sóoraat bu tuuti rek ngeen mu ñu ko tere rek pour ñu xam maam ñu ngi anniversaire alquran dañ ko war a jëmmal dañoo war a jëmmal alquran karim bu baax a baax ndaxte alquran safihan li ashaabi alquran day rammu ëllëg xam leen ni alquran moom day rammu ëllëg kon lii rammu ëllëg waruñu kaa caaxaane kon ñun ñëpp yàlla nañu yàlla alquran rammuñu ëllëg si barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon Malick Pina bisimilah nga baaxee ñu benn sóorat bu ndaw rek wala benn ñetti aaya rek ñu dugg si incha allah. bismillahir rahmanir rahim alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddi'an lima bayna yadayhi wa anzala at-tawrata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan innal lazina kafaru bi ayatin la'inahum azabun sadid wallahu azizun zuntiqam. sadaqallahul azim macha allah Malick Pina wax na aaya yu am solo foofu di wax alif lam mim zalikal kitaabu wala alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum di wax baat bu am solo di tàgg borom bi di maam di wax si borom bi subhanahu wa taala mu wax aaya boobu aaya bu yéemu la kon xam nga ni kooku noonu di Malick Pina macha allah mën na wax ni léegi mu tëj kaamil bi kon Malick Pina kaamil bi li nga si dese bëriwul yàlla nga tëj ko si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu rafetlu waa rek di joxaat suñu rakk di suñu lépp Mbaye Babacar incha allah ngeen teral ñu lu gàtt rek lañ bëgg si alquran karim tey incha allah lan ngeen di préparer seen conférence bu baax a baax bismillah. bismillahir rahmanir rahim
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون صدق الله العظيم. Masha Allah sëñ Babacar kontaan nañ baax a baax mu teri aaya bu yéeme aaya boo xam ne liñ si mën a dégg daal yàlla wax na si ay baat yu yéeme kon daal ndongo yi daal kontaan nañ bu baax a baax si yéen amaana fekk ñu fi sëñ bi waaye suñu xol sedd na ñun waa Daaru Bakhoum TV bu baax a baax di préparer conférence bi dimanche di woo ñëpp waa koñ bi yëpp waa Kapek Zac Mbao yëpp fu ñoom fu ñu dëkk Morola di woo ñëpp waa Ñexeep ak waa Ngeng waa Daara Alpha di woo ñëpp daal si conférence bi dimanche incha allah la do ñoo xam ni seen doom yi ñoo aaye ñu war a tele alquran loolu du lu ndaw lu mag la si réew mi ñoom ñu war a tele alquran seen waajur yi ñu war a ñëw fekkee alquran bu neex parce que alquran li ma xure ala alquran dafa war a neex si jëmm nit ki dafa war a maam féex boo koy tere da nga war a mel ni maam kuy seexlem alquran neexaayam toll na foofu ndaxte ñu ngi weeru koor yàlla na yàlla nangul ñu suñu koor ñun ñëpp kon ñu dem si ndongo yu ndaw yi waa tabla ba yoo xam nan la ñuy préparer conférence bu baax a baax ngeen gën ñu toppare incha allah bismillah kon ñu ñëw si ndongo yi yéen naka ngeen di préparer conférence bi yéen waa table bi nan ngeen di préparer conférence bi aca bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anhara zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. kon masha Allah sëñ Alaaji mën nañoo wax ni maam saar bu am solo la si alqurani karim ndaxte yàlla moo ne képp maam yenente bi moo ne waxu yenente bi mooy waxu yàlla rek ndaxte moo ne alquran boo fi jàngee benn xaraf mu fay la fukk te saar bi xoolal li fi xale bi teri léegi nii saar bi ñaata baat la si alquran ñu compte ko léegi ne képp ku fi teri benn baat yàlla fay la fukk bismillahi muy ni bismi rek ñetti baat la bismi rek ñetti xaraf la nee na yàlla nee na benn xaraf boo teri si alquran rek mu fay la fukk asma ñun waxuñu la weeru koor kon weeru koor benn xaraf boo ter rek yàlla da ko war a multiplier mu nekk téeméer kon xoola xale bi li mu teri alam nasra laka sadrak wa wada'na anka wizrak mu teri que ni mu gën a selle kon macha allah di wax ni yàlla def xam-xam si yéen yàlla defal leen alquran si barki yent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi di tàggatoo rek xam naa émission bi gudd na waaye fii lañ ko nar a yemale di nuyoo waa Daaru Bakhoum TV yëpp di leen ziyaaraat bu baax a baax di rafetlu seen ñëw fii di seet ci daara yi di wax ni émission bu ñu rafetlu la te bu ñu war a taxaw la pour dimbali daara yi pour naam daara yi lan lañ nekkee ndaxte bu ñu jàppalewul daara yi rek jàppalewuñu lislaam ndaxte lislaam daara yi ñooy wéyal lislaam may wax ni ndaam ndongu daara mooy dooni imaam ëllëg te imaam nekk mooy jiita lépp mooy jiita gox lépp lu xew ku ñu war a tudd imaam mooy dem tudd ko kon tamit bu ñu waree kon nañu respecté ndongu daara yi ñoo xam ne ñoo war a dooni imaam ëllëg nañ leen respecté bu baax a baax kon di leen ñaanal bu baax ngeen fekkeewaat ko weeru koor incha allah bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax alxaaji ñu ngi lay dalal fii si daara bi bu baax di wax ne yàlla mottali lépp mottali yéene yi ba conférence bi dimanche incha allah ñu àndaat ak yéen Daaru Bakhoum TV àndaat ak waa daara Oustaz Makhtar di ñaanal kilifa bi fi jógee muy suñu maam muy suñu waajur di Seydou Diouf yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaar ko àjjana si barki yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fàttaleku si ñaani bu baax a baax ndaxte moom def na si ñun dara amaana lépp lu nekk si ñun alquran moom moo ko def si ñun ak Oustaz Malick Diouf ñu ngi koy ziyaaraat bu baax a baax di ziyaarawaat yeneen daara yi ñu wër yëpp
ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si conférence bu baax ba dimanche ak waa dëkk boog ñëpp Morola comme ni mu ko waxee sànq rek surtout waa Kapek tamit ñoom nañ ñëw si conférence bu baax a baax ñoom ñëpp nañ ñëw si conférence bi xam ne bis bi seen bis la bis bi bisu alquran la bis bi bisu alquran la kon loo xam ne bisu alquran la moom dañ ko war a jëmmal ñu taaral ko bu baax a baax kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض